asalaamaaleykum sama mbokku internet yi dal leen ak jàmm seen bi di Ost 7 TV ñu fas yéene ànd ak yéen ni suñu émission waxtaanee ko ñoo ngi fii Tubaab Jalaaw tey si hôtel Black & White ma fas yéene ànd ak sama sista bu baax bi Lisa ma bàyyi leen mu nuyoo. salaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen nuyu yow tamit Mia rafetlu aussi émission bi macha allah. ci loo ne yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax Lisa comme niñ ko waxee noo gisee dëkk bi xale jigéen yi ñuy toog muy dox. ma ne dama gis ni toog muy dox. xale jigéen yi tax ñu jëlee ko fi. dëgg la parce que yomb na torop wala liggéeyoo xëy nekk sa appartement. yaa am gën a xam ne ci dëkk bi doy na waar torop. waa dëkk bi doy na waar boo xam ne man mii sax dama choqué waaye est-ce que parents yi aussi amuñu part de responsabilité si seen doom yi jamono ji ñu toll. waa mais man duma wax parents yëpp. parce que ñi yar seen doom yi ba léegi ñu ngi yar. ñi baax aussi ba léegi ñoo ngi baax. certes nag parfois di nga yar sa doom mu génn ci biti mbedd yàqu ko. dëgg la mais man loolu éducation de base laa koy jiiñ daal. parce que éducation de base ci xale bu dëgëree. yaakaar naa ne xale boobu warul génn ci mbedd ba dara di fukk bëtam. dëgg la parents yi aussi dinañ yar seen doom fu ñu leen war a yaree mais doom yi aussi ñooy jël seen yoonu bopp. doom yi ñooy jël seen yoonu bopp def lu leen neex parents dañuy yar seen doom yi moom. Mia nag gis nga man yenn parents yi dama leen di blâmer. tu sais pourquoi parce que man dama gis ni waajur ak doom dañoo war a nekk ay complices. mais bu la sa doom ragalee du mën a yow ñëw di wax ak yow yenn yi. yaa ngi comprendre parce que tey jii boo amee sa doom nga war koo yor sa biir kër. tàggat ko ci li nga am. muy mandu ak doylu kooku bu génnee gaw ma ni dara dina ko mën a fel mais bu fekkee tamit da nga yor doom bàyyi kook nafsu boppam muy jigéen rawati léegi xale jigéen ci appartement yi lañ nekk yor ay 8 copains kii di fay loyer bi kii di fay courant bi kii di fay ndox bi kii di yor ravitaillement bi xam nga loolu tamit c'est pas normal nga ne yow da nga jur doom. c'est pas normal du tout dëgg la li nga wax sànq dëgg la parents yi dinañ yar seen doom fu ñu leen war a yaree mais ñoom aussi dañuy def erreur ci ban côté mooy parents yi bu ñu leen war a yaree dañu war a topp tànk boobu noonu mais dañuy génn ci biti fréquentation bi xarit yi ñuy fréquenté ak yooyu noonu moo leen di dugal ci ngeen xamul parce que am na fa xarit yoo xam ne da nga di fréquenté ñuy fréquentation bi day yàq seen àddina. looloo tax ñuy def lu ñu warul def wala ñu am ñuy topp yeneen fréquentation yi ñu amul seen kër ñu koy topp ci àll bi. waa loolu yëpp man mooy li ma la wax rek mooy éducation de base bi ma lay wax parce que nit moom noo ko yaree rek. ci noonu lay màgg. parce que boo amee sa doom mu nekk xale. nekk jigéen surtout. nga naan ko dama wax sa tonton diw mu may ma nangam dama wax sa tata diw mu lebal ma. xam nga xale boobu tey jii bu màggee ñaan yi loolu yow yaa ko jàngal. dëgg la du dëgg léegi nag bëri na tam ñoo xamante ne ni mauvaise fréquentation moo leen di yàq. mais am na ci ñoo bëri ñoo xamante ne seen biir kër yi la ñuy commencé yàqu tamit parce que doyluwuñu boo amee doom yow nga nekk néew gi doole. war ko yar ci li nga am ci li nga mën. soom bi nga am soom bi jox ko mu naan. kooku bu màggaale ak loolu day doylu. dara du fokk bëtam du xam ne sama xarit bi sama morom li am na lii dama koy dem uti. loolu li ci bëri moo andi toog muy dox bi boo xoolee. léegi kenn nangootul liggéey. surtout jigéen ñi nag. noonu la am na pa mooy comme ni nga ko waxee parents yoo xam ne seen loxo jotul ginnaaw. seen doom bu ñu leen indilee dara ñoom duñ ko bañ a refuser dañ koy jël looloo tax seen doom yi di gën a am fit def yéen nii. parents ñoo war a éviter lu bari sa doom bu la indilee dara nga ne ko ah diw lii foo ko jëlee. effectivement borom moom bu la waxee dëgg xam nga sa doom la bu la waxee fen aussi xam nga sa doom la. mais yow yaa ko war a teg ci yoon waaye sa doom indi la dara nga accepté ko lekk ak moom ëllëg da koy dem utaat. ah loolu de moo fi am nag jamono ji da koy dem utaat comme moo fi am ndax xale yu jigéen yi rey nañ bët weex bët. fu cheveux chéré bëgg nañ ko jënd. fu yére rafetee mën nañ ko jënd. iPhone yi nag. non iPhone mi ngi dëbb dëkk bi. moo ngi dëkk bi parce que da ngay gis koo xam ne amul lu mu lekk mu yor ay iPhone 15 yuy jël ay millions. ah mi ngi noonu nag. ay millions lay fan la koy jëlee. waaw franchement. mooy toog muy dox bi rek. yaay ñu xoolaat seen toog yi ñu doom. mais yaay taluñu seeni doom booy xool. parce que seen sëy sax taluñu ko. mi ngi noonu waaw seen sëy sax taluñu ko. mi ngi noonu dañuy xëy wuti lu ñu am. nga yor doom bàyyi ko ci kër mu xëy jàngi wala nga xëy jàpp ne jàngi na ndax nee nga ko demal jàngi. mën nga dem liggéeyi parce que papaam xëy na dem uti. yow yaay ji nga xëy dem uti ban temps ngay am pour yor sa doom.
doo am temps bi. bu ko defee nag xale bi bu màggee moom day dem utali boppam lu mu bëgg moo koy defal boppam. moo koy defaral boppam mais loolu fautif parents yi la certes nag du parents yëpp tam ma waxaat ko encore une fois. ndax am na papa yoo xamante ne ak yaay yoo xamante ne nii. ñoom ba tey seen doom rek moo leen ñor. dëgg la bu ñuy xëy di dem dinañ ko mettre dans de très bonnes conditions. ñun bu njëkkoon bu ñu daan jàngi rek ñu daan defaree ndékki si biir kër gi. bu ñu yeewoo. ñu jox ñu ndékki ba suur. bu ñu joxee 100 francs wala bu ñu joxee 200. dañuy dem jàngi dañuy lekk ba suur dem jàngi suñu wàccee ñëw añ. mais léegi xale yi boo leen joxoon 1000 francs duñ jàngi. duñ jàngi dëgg la. seen yaay duñu xëy defaral leen ndékki dañuy jël rek jox leen xaalis jox leen ñu dem. kaa bi bëri na fi da nga gis koo xam ne doom ay sëy lee def seppee. muy jox xale bi ay 2000 ay 3000 muy dem école jamono ji loolu tax xale bi day topp xaalis bi. boo taamee xaalis moo koy influencé waaw. xaalis bi moo koy influencé tellement que du ko bàyyi. doy na waar daal parents yi nag wax dëgg yàlla man de wax dëgg yàlla du ma blâmer parents yëpp. parce que ñëpp yemuñu. mais la majeure partie yenn parents yi yaruñu seen doom ci doylu ak ngor maandu. bari na fi de. dañu bàyyi xel seen doom bu baax dëkk bi tas na. xale jigéen ñi dee ngi dëbb dëkk bi xam naa duñ jékkee di wër Sénégal ci globe terrestre bi moom. des fois da ngay kii nii des fois da ngay génn mbedd bi doo comprendre ay jigéen yi kese ñooy taxaw ci mbedd bi. mi ngi noonu moo tax ma ne la mbedd bi jaxasoo nag jaxasoo boo xam ne ak dëkk bi parents ñu xool seen tooginu doom parce que doy na waar franchement doy na waar trop sax. mais yaa daal li mu la mën a xamal mooy. benn faute bu parent def xale góor itam génnewuñu ci seen loxo. waaw loolu parce que ñoom dañuy profité tamit ci naïveté xale jigéen ñi. ndax dañoo précoce. koo ci gis foog nag mi ngi plus de 20 ans alors que ne mi ngi noonu. mineur la. te ñoom rek nag ñooy toog muy dox de mineur yi fi nekk di toog muy dox. ñun ñuy xëy di liggéey suba ba guddi mënuñoo denc ñaar. te ñu war a dem jàngi wala ñu dem liggéeyi. te jàngi moo leen war. parce que mineur dafa war a jàngi. duñu ko def dañuy tàggoo jàngi laa la wax dem nekk ci seeni appartement. du yoon dëkk baa ngi toj de. dëgg la da ngay gis ku tàggoo dem jàngi mu dem dugg ci ay appartement. mbaa mu ñëw ci fu mel ni black and white bi. bakkane black and white moom. ñun ñoo dañ koy fréquenter te liggéey moo ñu fi indi. parents yi ñu bàyyi xel seen doom ak application yi si téléphone yi. fu nekk la ñuy dugg si réseau yi aussi toj na. réseau yi toj na mooy yàq xale yi fu nekk la ñuy dugg seen téléphone. bëri na ci tamit. waaw da ngay xale bu am 10 ans 12 ans mu yor téléphone mu ciy def naka sudul noonu. te du yoon ci dëkk bi. mais tamit loolu tamit fautif fu parents yi la. parce que doom am na âge bu muy toll ñun boog bañ ci toll dañu daan wax jàng leen. bu ngeen jàngee ba vacances. daanu ñu woon sax jëndal téléphone dañu daan abal seen téléphone. ñu ciy jouer affaire yu demee noonu. mais léegi da ngay gis xale bu nekk classe d'examen wala xale bu nekk élémentaire da nga koy jëndal téléphone jox ko. yow bu guddee da ngay dem tëddi ndax boo xëyee da ngay teel a xëy dem liggéey. ñoom ñu guddee ñu nekk seen téléphone yi telu ñu nelaw. lu nekk mën na cee am. dañu nelaw après da ngay gis borom moom mu nekk en classe di nelaw du am moyen bu baax. du am moyen bu baax. jàng dafa fii jàng ànd la dara. day dem ba bàyyi jàng bi. loolu de moo fi nekk waaye nag ñun de ñun ñu ngi sant yàlla. alhamdulilah. ñun. alhamdulilah de parce que ñun bi jàng jotee jàng nañ. bi liggéey jotee. macha allah ñu ngi si di liggéey. lu ñu am dinañ ko. santé suñuy parents daal. parce que tamit lépp ñoom la. dëgg la. yàlla baax na en tout cas parents yi ñu bàyyi xel bu baax seen doom yi ci biir kër gi ak ci entourage ndax du sa doom bi nga jur kese mooy doom yi yëpp doom la boo ko gisee néewul ci yoon bu baax nga jubal ko ci yoon bu baax. waaw ba pare tamit Mia nekkul parents yi kese nag mais même école bi am na ci part de responsabilité. même école am na ci part de responsabilité parce que léegi li am ci école yi doy na waar tamit. xale jigéen yu bari dañuy tàggoo di dem di jàngi te duñ jàngi. léegi nag le problème en est que buñ demee ba école parfois sax duñ def acte de présence dañuy génnaat dem école bi tamit au lieu mu revenir ay parents xale jigéen duñ ko def. bu ko defee yow parent bi day yaakaar ne doomam dem na jàngi fekk ne mi ngi toj dëkk bi. te bu njëkkoon boo daan absenté justification bu leer nañu mu lay andilaat école bi. wala ñëw convoqué say parents nga ñëw. mais école dina tëj. ba tëj parent d'élève du teg tànkam école. convocation du am wala bu ñu leen joxee convocation yi dem uti ay parents de la rue. te bu njëkkoon da nga daan jékki-jékki rek sa yaay wala sa papa jékki-jékki rek def ñamet sa kanam salle de classe. yow bu fekkoon am nga ay mauvaise note
sa fit du toog Dëgg su fekkee ne amoon nga jour boo absenté sa fit du Du toog parce toog. que sa professeur dina wax sa parent kat Parent, na ko sa doom jour temps ñëwul wala jour temps nangam wala effectivement nangam mais léegi loolu amatul parents yi doxantootuñu ci école yi di surprendre seeni doom di xool ndax mi ngi jàngam déet parents yi na ngeen ci bàyyi xel parce que doom boo ko bëggee da nga koy sàmm yar ko nawle tamit la aussi doom nawle la ñu bàyyi xel seen doom bi bu baax a baax ñu bàyyi xel seen doom yi te émission bi la ñu ñëw ak yéen émission waxtaanee ko ak sama sista bu baax bi ma bàyyi sama sista bi mu tàggatoo ak yéen. waaw Mia maa ngi lay remercier bu baax ci dalal bi ma dalal ci sa émission bi xam nga rek ñu waxtaanee sujet bu xaw a doy waar tuuti sax xaw a nit ñi sax dañ ko jàppee sujet tabou mais ba tey baax na ci ñi ñuy déglu di ñu bàyyi xel di xam tamit réalité yi nekk si dëkk bi maa ngi lay remercier bu baax aussi di remercier aussi sa partenaire bi muy hôtel Black and White nekk fii ci Tubaab Jalaaw macha allah dalal bi rafet na accueil bi neex na et tout ça ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax ma leen bon di la remercier aussi encore une fois merci beaucoup Mia si dalal bi ba beneen yoon incha allah sama mbokku internet yi tey émission bi lañ leen indil émission waxtaanee ko fii ci hôtel Black and White Tubaab Jalaaw dinañ ñëw ak yéen ci yeneen émission ngeen abonné aussi seen bi partagé ñun dinañ ñëw ak yéen si yeneen thème incha allah bu soobee yàlla